yàlla dafa wone ñi dul yem mukk nee laa tastawi zulumaatu wala nuur wala zill wala xaruur yàlla mu ne leer ak lëndëm duñ leen tëkkale dëgg la de yàlla mu ne ker gu sedd ak naaj wu tàng duñ ko tëkkale dëgg la waaye wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla Macky Sall contre Sonko du dend déedéet waaye kooku leer ak lëndëm la waaw leer ak lëndëm la waaw kon waxoon naa ko fi daaw am ñu mer ma ne leen déet dendale sëñ Tuba ak keneen yàq wax la mooy li ma wax léegi foo jaar bàyyi fa coow bàyyi leen loolu buñ ko tëkkalee ndax nañ la waaw nañ bàyyi boobu say kër réew mi fi mu ne nii yow Pape Cheikh Diallo professionnel nga yaa ngi démontré mais am na ñoo xam ne dañu jël seen téléphone ne dañuy def ñoom itam xaw ma live xaw ma kenn du ko yëg dëgg la looy nëbb ba wax leen ko réew mi dañoo war a bàyyi yooyu man Khalifa Niass sama baay ñaar rek la daan waxal ci Sénégal sëñ Bamba ak El Hadj Malick waxut ak keneen waaye xanaa kon boo jëlee li xale bi mbegg di wax ay xuur da bëgg yooyu wax dëgg yàlla nag wax ak doomi Khalifa Niass wàcc na leen nag dëgg la waaw ndax Khalifa Niass sama jàngal nag te moom rek moo doyoon Sëñ Tuubaa bu ñu koy bu ñëwee njaareem mu dem wéet ak boromam bàyyee ku ñu doon jàng téere yi ne ko fi ñu yemoon rek nga wéy ak ñoom bu ma ñëwee fa nga yemoon ak rek ma continuer ak ñoom amaa ñi nag ñiy jàng li nga xam ne néewul ci téere nañ ma xaar bu ma del si waaw li ñuy jàng te néewul ci téere moom rek moo ko mën a wax danañ dellu si parce que waaw bésu tey bu ma déggati kenn di wax dara Gana Messere bu loolu na arrêté tey rawatina di ko jaaree ci santu Ñas déedéet ba mu amati de bàyyi leen jàmbur te it bu soobee yàlla kenn du ko mënal dara garanti parce que ñii wax ne ñoom tiijaan lañ te kii du tiijaan dañoo xamul dara ci tiijaan mais da Sëñ Tuubaa moo bind radiya anni sibtuka tiijaan yi Cheikh Tidiane ci boppam moo bég ci man teg ma moo bég ci man ànd ci li may def lim ci indi ci tawasul beneen sëriñ waxu ko fi Cheikh Tidiane nag kenn ëppalewu ko Cheikh Tidiane kon bàyyi leen jàmbur bàyyi leen jàmbur affaire bi murit ak tiijaan Kawlax ak Tiwaawoon Njaasaan feneen dañuy ñuy mot lentale benn équipe la ji nga équipe bi dugalkatu bal bi bu dugalee bal bi déedéet kuy njëkk a kontaan mooy góol bële moom mooy njëkk a tëb ñun ku dugal bal rek ñëpp kontaan nañ bal bi lislaam a koy dugal bu ko dalee ñëpp ay tàccu ñëpp ay bëgg waaye nekkul box boo xam ne tariixa bi ak tariixa bee la déedéet kër goo dem ku see ay aye ak toggam gu neex yaag ñi seen yaay ayul yéen ci yem dëgg la lekk gu neex ñi koy lekk ñëpp ñoo ko bokk ñun nag dootuñu nangu ñu jël diine ji di ko foyee jël ñu sell ñi di leen def ay mbëri làmb yoo xam ne dañ koy xuloo ko di woy sama sëriñ déedéet ku ci am sëriñ ñëpp ay sa sëriñ ku ci amul sëriñ amoo sëriñ wax bi jeex na ñëwaguma nag ci waxtaan wi mu ngoog waaye dama ne moom kay tàmbalee guñu sax waaw tàmbaleegul waaw kon nag demat jeex na mu ngoog ñu tour de table commenté balaa ñuy tàmbali waaw Pape donc ñu koy jox wàccuwaayam sëñ bi vraiment mu nekk plaisir pour quartier général parce que je pense que mën nañu wax que ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ci weeru koor bi ñoo njëkk a commencé waxtaan wi ak moom ba macha allah moom ku ñëpp soxla la. ba vraiment muy wër aussi ci Sénégal bi yëpp. vraiment di def ay waxtaan yu am solo. donc ñu koy dalal di ko dalal parce que kilifa la boroom xam-xam la aussi di ko interpeller
si ay déclaration yoo xam ne war nañ ci mën a am ay jàngat. parce que man taalibe Baay Laay bi. Seydina Limaamul Mahdiyu bëgg naa ko laaj ay question yoo xam ne bëgg naa mu tontu ma si. en tant que taalibe Seydina Limaamu. parce que diine bi moom du suñu xam-xam ndaw. dañuy bëgg di laajte. pour xam. parce que ku nekk rek je pense que fa nga toog. ay jullit lañu ay doomi jullit lañu. waaw doomi jullit te ku nekk fa nga toog rek je pense que. sa gëm-gëm ak sa taxawaay c'est unipersonnel. te loolu yow rek la concerné donc je pense que am na ay questions yu am solo. yu ñu mën a laaj ba nga xam ne day gën a tollale. ak yemale diine bi parce que à la fin de la journée ñun ñëpp ay jullit lañu. donc ñun pour que ñu mën a nekk à l'aise aussi il faut je pense que si déclaration yi ñu ciy mën a gis suñu bopp. si ñu gisul suñu bopp on est obligé ak responsabilité aussi poser ay questions yu am solo je pense que loolu moom mooy sama introduction en attendant ñuy dugg ci biir. kii dafa mel ni fenn ne da joxu la Cheikhou Sarif bu màgg moo nekkoon.